ay ca murit ay ca murit ay ca murit. waaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara seen site Touba USA TV moo leen di annoncé jataayu xasida bi nga xam ni baaxoo nañ ci di ci ànd ak yéen. jataayu xasida nag jataay la boo xam ni dañ ci ànd ak ay jànkati xasida, moo xam jàngkat boo xam ni day rajas la, wala jàngkat boo xam ni dafay kuréel la, wala jàngkat boo xam ni dafay jàng njàngum aw, wala sax bindkatu xasida ndax ñoom itam ci lañ bokk. ñuy waxtaan ak ñoom ci xam-xam yi nga xam ne nekk na ci xasida yi ci wàllu yëkkati sew-sew yi, waaye itam seenu dundin ñoom ci seen bopp, ngir ñu gën a xam, ngir gën a mbokk taalibe yi itam gën leen a xam bu baax a baax. loolu moo waral ñuy amal jataayu xasida boobu. képp koo xam ni bëgg nga cee participer mën nga ñëw contacter, moo xam nga nekk ci biir réew wala nga nekk ci bitim réew, mën ngeen ko xaar ci Touba USA TV. jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ay ca murit ay ca murit ay ca murit.